dina jóg Sénégal yi dañ ko bàyyi xel dinañu wax fi ñu war a waxee télé yi ñoo ko moom ñun rek ngeen di suivre ñun rek ngeen di topp kon dañ fiy waxee vive le Sénégal vive le Sénégal Sénégal si kaw si kanam merci jërë ngeen jëf Kourouna yi jërë ngeen jëf waaw bu ngeen kii rek. yow da ngay fóotal moom yaatal man moom damay tënk rek. bon waaw. acca. saa ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay bu baax di leen jaajëfal bisimilah. waaw bis bi mooy li yonent bi wax rek sallallahu alayhi wa sallam ci nit ak mbokkam. na ngeen jàppale seen mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee. buñ ko tooñee taxawal fajal ko ay daanam su tooñee nga taxaw wax ko dëgg waaye nag réew mi ñu ngi fiy bayal loo xam ne jëmut kër te problème bi ñu gën a am ci réew mi mooy problème mu justice du ma ko wax kenn gis ngeen jafe-jafe yi Bocar Samba Dièye di sénégalais yëpp a ngi ko gis mel ni moom rek la dal te xam nañ ne dañ ko tooñ ba toñer bi ko injustice bu yàgg moo tax tey Bocar Samba Dièye dem ba mel ni moo tooñ ñu koy génne këram ñun ñëpp looloo ñuy yoot kaaw Ferdinand Coly gis nañ ko li mujj xew mujj gi maanaam moom deful dara moom lañ yàq alalam moo doon gaynde gu doon liggéeyal Sénégal ñëw investir pour ay doomu réewam jariñoo dajeeg saay-saay ñu ne am na benn alkaati boo xam ne ba muy jàpp saay-saay ba daal dese naa fonk ay kéem ci loolu la ñu xañee Ferdinand Coly loolu mooy justice Ousmane Sonko ngi na le rapport boo xam ne mi ngi ne nii kiñ ko seqal ne woon rapport am na Amadou Ba premier ministre ne rapport am na ñu tey ci Ousmane Sonko tey rapport baa ngi ci taabalam waaye bi mu demee ci justice da koo débouté pour bañ a juum justice boobu la ñu yore problème yi nag mu am mooy fii fekk nañ fi ñun duñu mag waaye xam nañu nguuru socialiste parce que ci la ñu gimmee doon xale yu ndaw amoon nañ lu ñuy wax tonton Makut mooy boo leen masaana wax seen leader seen ministre wala seen député wala ku mën a nekk ñu poj la rukk ba nga nooy duma te dañ daan gis du mujj fenn waa parti démocrate dem ba marche ut ay calon bleu biñ arrivé au pouvoir calon bleu yooyu mel ni justice day saboté buñ saagaa Ablaye ñu ne pat Talla Sylla du ma démentir fii la taxaw wax Ablaye lu ñàkk kersa yoon deful liggéeyam waa PDS koj ko duma ko ba mu jàpp ne dañ koo dóori marte waa APR ngi di indi marron di feu nañ ma indi lan la waa Pastef indi est-ce que gisaguñ koñ fi kuñ fi daj koj defal lay bagage parce que da nga ne waa Pastef lañ au contraire man maa ngi nii jotaay bii ma toog nii nga xam ne waa APR wàcc nañ ba nekkatuñ ci réew mi mu am lu xew ma jàpp ne démocratie Sénégal mooy dox ñoom ñu jàmbat démocratie ma taxaw fii seeni jigéen ñëw fekk ma fi di ma attaqué ci seen kanam yéen ñëpp ci jamono te journaliste yi ñu ñëpp ko bokk ma sañ a wax sama xalaat ñu ñëw buux ma teg ci taxaw te bi ñu jàppee bi police di jàpp si man lañ jàpp man victime bi loolu mooy justice Sénégal pour ma wax leen rek loo xam ne dama leen koy décortiquer léegi li xew lenn la am na ay nit yu def déclaration de manifester def seen déclaration ñëw nañ sax manipuler ci buñ lay jox kayit wi nga xam ne maanaam moom moo interdit wul mbir mi waaye kayit bi tuxal la ne la fi nga doon doxee mooy diggante école normale ba Zedo soppi nañ ko léegi Zedo la ba fee xam nga ko à bonne et due forme nga manipuler fenn sénégalais yëpp daal ne non da ngaa ñëw ba fee ñu ne la fii la du fee manipulation bi jàll mais nga daal ñëw taxaw parce que amuñ lu leen doy taxaw jël as gor di ko saaga muy ay kilifa yi nit ku yilif sa junniy morom di sa baay nga di ko saaga nit ñëpp gis ko làmmiñu daaru pare wax loo xam ne dañoo jàpp ne ñoom ñi jàpp ne saaga baaxul ba ñoom ñi doon saaga jàpp ne saaga daa métti te pourtant làmmiñu daaru bu fekkee ne lu mel nii li dal sénégalais yu bëri mooy daa xamadi mooy ñàkk xam comme sénégalais yu bëri mooy procureur bi ko woo bu dee looloo tax mu woo ko mooy daa xamadi xamut ñeneen ñiñ ko wax ñu jàpp ne saagal dañoo xamadi wolof daal mooy wax ne xawlaa ni demal sëyee mbaay nga dib caga xam nga li xawlaa ne mooy jigéen ji nga xam ne mooy mariage waa jooju tey fay mi nga am mu dem seen kër ko maanaam benn mariage bi xew kooku dafa fay kooku ab xawlaani la bu nekkee ci këri càmmiñam fa nga koy fekk ne ko xawlaani bi demal sëyi mbaa nga dib caga mooy nag maanaam mbaa mu def mooy wasin mbaa nim toll mbaa nga ñaan baat ñu fase la buñ la xasee fase nga dib caga ku sëy ba tas léegi nag man newuma fi parce que làmmiñu daar lii la ci jubloo le maanaam saa wolof bi mooy wax loolu lay tekki loolu kan moo ci mën a tëj nit da nga naan waa ji li mu doon def lii mu wax du saaga waaye bi mu koy wax saaga la ci jublu woon
saaga la ci jubloon mais du saaga waaye kon lii lañ koy toppee loolu nga bëgg a toppee kay maanaam ab àtte dafay doon ay mots yu précis man saa wolof maay wax kenn du dindi ku ko dindi fen nga ak koo mën a doon ku dindi lii ma wax nii ne lee lay teg ci jox ko leneen fen nga ba ca kanamu yàlla ak koo mën a doon ci réew mi maa la wax lii nag kenn du dindi àttekat baag sëriñ baag président baag ku mu mën a doon ci àdduna kenn mënut a dindi lii may wax ab gànjatukat mooy ki gàddu di jaay yàpp kooku la wolof di wax ab gànj waa léegi làmmiñu daara ñëw wax li naqari na la waaye li nga ko tuddee du loolu leneen li muy nga ne ma dégage tas sa sëyu ndey gën a yomb dégagé ma loolu mën nga koo jàppee saaga d'accord naa waaye baat boobu nag nañu xam ne ci seen politique bi njëkk nañ ko déggee ci suñuy sëriñ ak ñeneen ñu ko fiy wax ba di ko nettaliwaat ciy gàmm effectivement jiboo ko ma bëggoon a tas nangam ak nangam te pourtant président la ñu ne ko nangam parce que tamit nañu wax waaye léegi wax ji lu ko indi ñun waa Pastef bi ñu ñëwee am doole tànn wuñu di def ay tonton makut di ko nit ñu pourtant am nañ ko de am nañ ci ñun ñu mën a xeex lool parce que ba ko dépassé gat sa jaree doon nañ ko def xam nañ nuñ koy defee kenn duñu ko jàngal mais loolu dafa sauvage xam nga la lañ teg ci penc mooy débat d'idées tey léegi nga xam ne moom la Moussa Balla Fofana di def mbëbës doonoon mbalit tey ñu ñëw transformé ko def leneen ak fi ak leneen ak leneen lu ñu war a mën a wax ci réew mi di ko wax mais ay nit taxaw di opposé amul lenn lu ñu la mën a opposé neewuñ la courant bi yokku nañ ko courant bi daa seer moom nii lañ ko fekk daa war a wàcc waaye duñ ne la ceeb daa yokk daa wàññeeku lu dul carotte fii gisuma fi lu fi yokk diwlin dafa wàññeeku leneen ak leen dafa wàññeeku yow amoo loo xam ne moom ngay teg sa boolu njàmbat lan nga ci tegaat nee nga ñi tegoon loi d'amnistie bi nañ ko abrogé te mu wóor leen ngeen am ay avocat séminaire bu ñu ko abrogé ci la saay-saay di rëcc dèjà loolu duy wax beneen bi nga taxaw de loi sur l'homosexuel ànd ak président assemblée nationale boo xam ne moom la ñu déposé woon loi de l'homosexuel mu sànniwaat ko askan ne faale wu ab noomu mi ngeen àndoon ci ne faalu ngeen ànd ak moom ne da ngeen di xeex pour loolu ku ngeen di nax fenn baaxul gis naa fi nag loo xam ne li Macky Sall di def di évoquer ay biir dafa am nit ñoo xam ne ci ñun dañu doon xeexal kii que ça soit muy Cheikh Omar Diagne Karim Gueye wala Fallou wala keneen ak keneen ak keneen da ngeen xam ne doole doxul jàmm 18000 milliards la Macky Sall sàcc ci réew mi am na ñoo xam ne tey jël baat parce que dafa am ñoom lu ñu gëm Machiavel mooy seen baay nee na woon benn kii gëbal conseiller titulaire la en communication nee na aw fen boo ko sànnee ci penc bi su ko ay nit répété autant de personnes bu matee 1000 personnes mu soppali ku dëgg loolu nag du dëgg léegi moo tax ñuy sànni gëmloo sénégalais ni ñi taxawoon ñu ñuy rey Cheikh Fouad nga xam ne ab ku sol lu tenue police lañ seen mu diir téq wadd waa ji wat ñu ne ñu non benn drone la kii diiroon daal kon waa ji dañ ko fa teg pour mise en scène benn au moins policier boobu kon nañ ko toppi complice comme moom dafa taxaw diir pour askan wi jàpp ne moom moo diir am keneen ku yëg ci drone jan waaye léegi kooku moom na bokk ci ñooñu beneen bi mooy ay nervi lañ fi gis ñuy rey bu ñu noppee fan lañ dem siège APR ak siège parti socialiste gis nga li Waly Diouf Bodian wax loolu mooy dëgg gis nga bu ñu defoon li ñu war a def yoon defoon li ñu war a def li taxoon nag Macky Sall boobu ba léegi waxul il a fallu ko Yacine Fall ñu tabb ko commencé woo Abdoulaye Daouda Diallo woo keneen ak keneen mu xam ne l'étau commence à serrer ci côté mu génn di def ay série de nu mu tuddati ay interview ak yeneen nañ xam ne foofu ñu ko duut te waroon ko faa duut boobu ba léegi suñ ko fa duutoon naga ñu luñ ñaaw na ay lamini daar la jox lii c'est des foutaises Yacine Fall bi nga tudd ak ki nga xam ne moom mooy Ahmed Bamba Cissé ñu leen ko xam ci nekk Bamba Cissé daanaka dafa mel ni ñoom bu ñu leen falee la problème yëpp démarré. waaw parce que mag mu jëluy jooy moo xam la muy jooy lan moo taxoon mbir mi am fa wala dañoo tegoon ministre yi ñu nekk ci kaw mu am ay kulunaa ci suuf yuy attader mbir mi wala di ci teg suuf wala di ndëbbalante ay ginnaaw loolu lay niru biñ leen falee lañ commencé gis kon léegi lu mu ñuy wan mooy ñun perdre loon nañ ñu temps pendant 1 an et quelque te problème bi mooy bu ñu kenn gëmloo naan ay justice du liggéey wala nangam justice comme agriculture ministre de l'agriculture ma ngi jëlale Moussa Balla Fofana barki dem ma nga ne jël mbëbës transformé ko mais noonu Moussa Balla Fofana liggéeyee ba wëlbati mbalit mi teg ko indi fa xeer yu xonq ak xeer ki di ko tegaat mu am beneen mbëbës niwlu noonu la ñu war a liggéeyee ci justice bañ gis résultat yi soppiku yi mais loolu moo nekk di terrain bu tayee ñu naan ñu ay dossier ay 56 millions ay yu ñàkk fayda yooyu te alors que ñi rey bakkanu gor ñi nekk fi benn kulunaa bu mag bi nga xam ne responsabilité bi lépp loolu la rek bu déggee mu naan assumé gis nga boo ñàkkee jom looy assumé ki am jom tey lan lay rëcc mooy su ma defee lu du yoon man xam naa ne du yoon
mais ki ñàkk jom di bon di nit ku bon su ma defee dara xam nga kañ lay rëcc mooy buñ ko tegee les 4 murs ba commencé di ko mbugal kooku lay rëcc Madiambal Diagne. waaw Madiambal Diagne nga xam ne nag ñoom ñoo sonal nguur gi lañ wax ni ñoom la ñu nekk di topp doo ciy topp ñi sonal nguuru Pastef waaw mais nguuru Pastef ñenn la ñoom dafa am ñu sonaloon mooy dañoo wax ba jëlee leen fii muy saay-saay léegi saay-saay yooyu ñoom bëgguñoo ñàkk dañoo ragal ñàkk bëgg nañoo amaat li ñu amoon c'est normal ñuy taxaw di ñu sonal di sonal nguur gi mais sonal boobu ébranlé wuñu xam nga ñoom bu ñu taxawee génn wax fenn dafay firndeel suñu dëkk mooy li Pape Cheikh di wax naan ñi seen njubadi maanaam ñi sa njub di fàttali seen njubadi du ñu bëgg lu may nga bàyyi sa maanaam njubu projet bi président Ousmane Sonko njubam gi moo leen di fàttali seen njubadi ñuy xëyru bay saaga wala di wax lu ñuy wax yooyu ñu koy teg c'est normal gis nga loolu bul ko daw ñan kan boo sonalee nguur gi loo koy sonal kenn ci ñoom képp laa mën a wax ne village ba mu nekk moo ñu fa tenir te bu ko weesoo du keneen soo nee ma Farba Ngom kan nga may waxaat Massour Faye maa ko gañe ñaari yoon te buñ ñëwaatee ma gën koo gañe Moustapha Diop doomi kan doomu Amadou Ba amul leneen li nga xam ne nguur gi dénk na mais bàyyam lan la posé bi ma ne déedéet non looloo gën a bon nag looloo gën a bon yow dénkuñ la nguur gi ñu gis laa ci milliards ngay fooyee milliards li ñu leen tuddee nañu xool nañ ñëw rek weddi ne amul ci takkuñ ci laaluñ ci loolu la ñuy wane su fekkee ne takk nañ ci nañ xam ne kon dañoo jëloon seeni doom jël seeni alal li gën a bon mooy ngay sàcc di sàcc loo sa doom d'accord ñooñu dañu ñàkk jom waaw mais bàyyam buñ ko bi bàyyam Amadou Ba commencé directeur des impôts dama ne alal bu mag ga gaawee juddu ba rafetu seen kër yi ñu yor bu ñu leen toppee bu ñu leen ko boon a biisee dëgg-dëgg kër yi lañ leen di indil ne leen justifié leen li ngeen di indi comme ni ko Macky Sall defoon Macky Sall bi mu ñëwee mënta topp waa PDS dafa dem jëli kër yi ñun li ñu jël di leen ko toppee ñoom ñoo ko fi teg pour daw kër yi utaluñ ko nag contenant la woon utaluñ ko contenu ñu ñëw wutal ko contenu di leen ci topp kan lañ fi salfaañeekul àqam ak yelleef ce défi quiconque benn boo xam ne irrégularité ñun envié wuñu France ci bonne gouvernance wala procédure wala respecté code pénal wala code procédure pénale wala code bu mu mën a nekk dañ ko respecté loolu sax moo ñuy joué ay tour parce que yaa ngi gis ni comme ni ko président waxee muy rupture jubal jubanti plat bu weex xatt la ñoo ko commandé te ñun ñoo commencé di gañ ci ñun mi ngi nii lu ñu fi taxaw yow lii yow dafa gën a yow làmmiñu daaru jamono yi bu doon APR moo fi nekk yow da nga gis làmmiñu daaru di inquiété wala keneen ak keneen ak keneen dama ne mbir mi dana fàng lu ne fàng kenn du ko jeex li ñu leen may mooy bëgg ça dañuy terminer si ki nga xam ne moo di Madiambal Diagne Madiambal Diagne ginnaaw bu ko sentif épinglé ci rapport yi ñi daal di ko convoqué fële nga xamante ne ko moo di dëkk mu génn réew mi daw na et que tey jii nii ñi nga xaar li nga xamante ne ko moo di mandat d'arrêt boobu ndax dina am suite bu amul suite nu muy de ki daw kay da nga koy décerner mandat d'arrêt ñëw na wala ñëw bis bu àtte bi tàmbalee nga jugé ko par défaut parce que li ñu koy topp c'est délictuel saisir li mu am mu jeex loolu amul leneen luñ ciy wax loolu mooy non bien sûr non njabootam arrêté wuñ leen parce que seen bàyyi daw déedéet la jàpp doomu Amadou Ba ak safooram maanaam jàppaale safoor ba moo jàpp Madiambal ak jabaram jàppaale doomam salaan gaaw naa jooy waaye kolaalu du jooy oustaz Cheikh doxalal asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi tudd oustaz Thiep samay kàddu nag du gudd kàddu yu may tënk la rek c'est bon balla si kàddu yi nag du gudd kàddu yi ñuy tënk la rek fi ma ko jëmee nag mooy sama mbokk influenceurs yi sama mbokk patriotes yi parce que dañuy wax ni fulla mooy jaay Dakar mbaa lu ko mooy rek mañam jeexal ko parce que li nga xam ne moom la ñu gardien de la révolution woo muy Seydina Ousmane Sonko muy jubal jubanti noonu la ñu àndee ak moom ci opposition ba agsi ci pouvoir te jàpp naa ni bi ñu waree taxaw nañ comme ni ko sénégalais yu bari defee ànd ak ñoom xeex bi wax jotee tamit jàpp naa ne ñun li ñu wax ñoom ñi ñu woowee ay kilifa ay leader sax waxuñu ko ndax ku ci génnaan def émission ci benn plateau mën nga toog weer wala ñaari semaine génnaat ñun ñi ñuy wooye ay influenceurs gàtt ku ci xëy gën gaa néew da nga def ñetti vidéo jàpp ñeent kon bu dee xeex bi mënuñu ci bu dee communication bi jàpp naa ne li ñu ci def ñoom defuñ ko ci te bi nomination yu ñëwee dañ leen ko bàyyee bi salaire yi ñëwee ñu bàyyee leen ko bi voyage yi ñëwee ñu bàyyee leen ko des ci don de soi de la patrie waaye nag
dañuy wax ni ànd moom nawlante ak ku man di doon ngay ànd ak moom ci àdduna da nga koy nawloo parce que dañuy wax ne asgor du jàpp du bàyyi ma ne loolu wax ji yàqu la boo jàppee ku la jàpput wala nga yëg ku la yëgut boo amee ku la da nga naan ko yàlla ñun nag foofu la ñu nekk moo tax may gën a woo suñu mbokk influenceurs yi parce que dama leen di wax ne ñun li ñu yore dañu koo xamul parce que communication ku ne xam na ne lu seer la kenn amul fayam dañu ko waroon a jaay nag ñuy def don de soi di leen ko may mais ñi ñu koy defal buñ ko xamul ñun nañu xam suñu bopp parce que waruñoo xeex ak li ñu daj ba agsi fii ñi ñuy bundu xatalaat waxtu bu nekk jamono ju ne ñuy bundu xatal di ñu jaay doole di ñu xoxatal di ñu tëj ci kaso yi man oustaz Thiam tàmbalee sama bopp parewuma pour tëj kenn kaso du ma ko def man du ma saraxu kenn parce que Ousmane Sonko institution la dafa am ay soxna am ay doom te ñii fi nekk di police muy gendarmerie di ko mën di doon ci seen ndigal la ñuy wéy parce que ñoom ñoo leen fi teg donte justice dafa war a nekk pour indépendance pour libre mais ni ñu nommé ministre de la culture nommé ministre agriculture noonu la ñu nommé ministre de la justice li am nag dama koy wax chaque jour gis nga boo jëmee ci xare jël say ngànnaay dénk ko sab noonu bu la rayee bét la te loolu moo am dama wax ni Pastef moo gagné mais APR mooy gouverner parce que mboolem koor yoo dem rek ay nit APR ñoo fa nekk fépp nag moo tax lu leen neex la ñuy def parce que jàpp naa ni bu ñu nee diw dafa fayu mënta jiitu tooñ kon am na ko tooñ en tant que yow mi nga xam ne da nga ne da ngay àtte kon jàpp naa ne bala ngaa woo ki fayu da ngaa war a woo ki tooñ ba noppi parce que ñoom dañu ne dañoo bëgg a marche dem ci préfet jël autorisation ni marche pacifique la ñu bëgg a def mais biñ leen joxee autorisation biñ ñëwee defuñ marche pacifique mais marche insulte lañ doon def kon jàpp naa ne donte mënuñoo convoquer mbooloo moom yëpp parce que identifier leen dana jafe waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy responsable marche bi ñu préfet joxoon leen autorisation jàpp naa ne ñoom la ñu waroon a njëkk a woo déglu leen loolu nag bu amul damay wax ni kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey rek moo fi nekkoon mooy justice bi ba léegi tëddeewul njaaxanaay te dama wax ne nag ndey ji seex war a tëddee njaaxanaay su tëddee genn wet fokk am ñu jooy ñi jooy li waral ñu jooy mooy lan saa su ne ñu gis dëgg sa ngéem ci kanami fenn tooñ la duma la boole ci tëj la ma ne yëf yi ñàkk tay la wala boog maa tay la maa tay nag moo fi am parce que Macky Sall jàpp naa ni bi mu génnee palais Rebeuss la waroon a dem parce que koo xam ne dañ koy toppee haute trahison mu rey 86 personnes ak li mu luubal lépp ci wàllu boroj yëpp surfacturation yi yooyu yëpp leer bi mu génnee waruñ ko war a jox sunu avion présidentiel di ko mettre en laisse muy dem Maroc parce que loolu dana dox ci yenn xelu sénégalais ñu ne est-ce que ñun li doon xeex dëgg la man damay poser question boobu sama bopp Macky Sall bi mu génnee palais Rebeuss la waroon a dem loolu mooy dëgg en tout cas maa ngi gën a woo sama mbokk patriote di rawatina influenceurs yi bu ñu génn di fayul kenn saaga bu ñu génn di xas kenn parce que Ousmane Sonko am na ay soxna am ay doom comme ni ma ko waxee léegi police nekk fi gendarmerie nekk fi kulu naa yi li ñuy def di laggi saaga di insulter ministre de la justice ñoo la ko gën a gis procureur moo la ko gën a gis président Diomaye moo la ko gën a gis Ousmane Sonko moo la ko gën a gis